maa ngi sant Yàlla ci dogalam ak i ngëneelam noonu la bismillah maa ngi sant Yàlla ci dogalam ak i ngëneelam noonu la inna lillahi bakk naa ko mooy buur dana ilay rajiun moo wóor moom moo di kenn coobareem ci lay jëf lu kenn mënul te kenn sañul ko lay jëf mooy buur bi jël Muhammadu Rasuulu ak jawriñam ja Xaadimu Rasuulu alhamdulillah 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 julite àddina maa ngi leen di jaal kok jikkoom ya fàdduna te di ko jaal waa Sénégal julit yi ci mboole seen rawatina ak murid yi te jaal ko tuubaare fa nit dëkkam ba ci mboole seen rawatina ak taawam ba seen mbokku Xaadim Juuf a jóg tey ji di jéem ngir marsiyal Cheikh Abdou Faye miñ doon fi yéem seen mbokku Xaadim Juuf a jóg tey ji di jéem ngir marsiyal Cheikh Abdoulaye miñ doon fi yéem Allahu la ilaha illallah ci Yàlla jël na Cheikh Abdoulaye Alhaji Abdoulaye ak taaram ba lay bëgg a way jaar jaar ya ak bisam ba ci waru gàmmu fukki fan yaak ñaar di altine la mbër ma feeñ ñëw nekk leer ci weeru gàmmu fukki fan yaak ñaar di altine la mbër ma feeñ ñëw nekk leer refal njojoom la doore alxuraanam ci sunu maam Jibrilu di mag ci baayam naka la door bur Yàlla sol ko alxuraan ci at yu néew la mel ci moom ni lu mu naan bam laataam ñaar fukki at ci dundam la jàngab kaamil jagleel ko baayam defal ko it ndayam jaaki maamam jagleel na it kaamil ña diini jaayam ginnaaw ga nag la doora sakku xam-xam ab diir mu raw ñam dalaloon cig maasam ginnaaw ga nag lay doora sakku xam-xam ab diir mu raw ñam dalandoon cig maasam demoon na sax ba amatul ku koy jàngal ngir raw ci tundu wi ña daa ko jàngal Seex Mbàkke Fay wutoon sëriñ bu koy jàngal mu Ibrahima moom jëloon mu koy jàngal yu teg ju tuuti Abdu Far di jàngal
boobeeb sëriñ baayam ba far ko ñaanal nangu gu mat ak gu woyof la nekke woon daan ko doxal cay way juróom yam nekka doon ay way juróom de kenn kaay Seex Mbàkke Fay ak roqe yësum yàlla na buur yokku leen na fay moom daana bay ak sàmmal baayam baa laq na cant ak ngërëm ca booba noonu la laqee it ngërëm ca ndey jaa jug dëgmal Seex Murtada jàmbaar ja ak taalube ak ku woyof ba toppe woon jàmbaar ja Seexu Murtada bambon ko yoon ak taalube ak ku jàmbaar la toppe woon jàmbaar ja Seexu Murtada bambon ko yoon daf ko wanoon yar ak teggin warmaal ko daan jëfe it ay ndigalam nangul ko daanu ñaani di sampi daare taxawal jàngu yu mag ci réew mi mépp ba génn jàll fépp fu Seex Bamba tegoon tànkam yaa dem nañ fa ngir di gëstu foofa mbóot ya tabax na ay daara yu mag bitim réew jàngu yu araab yi daj na fépp dootu nu bee